wala aja uwe kichiripo ndina. Ijao nando mendi nando mbi pro etinchere mambi tutenu parti porque final de torneo de organizar de ni chung comité de pandi ne fonne ne fon ka jugar blo ni yoro ka jugar ko wa ntere mneni po chung jugar em kam lilo no ba we ma lilo mangal bukul pepe pi abru pa plok pe di se volver ti guinea bissau tanto region de ke ka ba jugar do pa unu fa yo ma baram bita ka lo pass blo ndam wiya para si ñëri da bi ci ko ci ku jugaari ba tin ci nangal ka yéppal ba ñam ci meeki ngi bu ko jugaar na fënu ni mi andaru di no mo ngi ma bëre bu ja ba fa jar ñi ni pepe jar no a ci rek bi bay tin ci ndu ka ja ka pita ma ki pondu ci wonu lekam tin ci ka lo gëj bi ci mo pepe nga la rek ki pondu ci ka lo gëj ci ma ba fa jar ñi ci rek bi ndu bo legi bi ñak bi fa ci ñak ko tu fa jar naw mo ngir ma man deru ndam ma teru ndam bu fa jar kay bi ru fa ci waaw okay ma mbaro nam taya waaw okay merci. Donc voilà, je vous qui on est là à d'habitude Guinée pour filmer quoi, mais comment assez budget filmer comment assez final voilà. Donc il y a quel thème vous avez dit une caméra n'y a pas caméra qui beaucoup de gens pour la terre. Voilà, Sambou, que tu gardes pour le timbre. Latéral, milieu terrain, métal terrain, les cambangons. C'est attaquant. Voilà, les gens qui ont été mis en train de se faire. Ils ne font que gagner. Ils ne font que gagner. Aka juga pergi mantot na patike kala ko dunia jeno ko gabe ni ma dokalen ko ma dokan ci butina di gwan rakom ko am ko ci repite non kala bu di gwan rak ga nyere bul tanto na patot ka to ko mi bu ka do bu ko ngin do ko ci andu ko do fe ko na kay ere ka jol no ka ki ma do ngi na ti lo ni ci foriya di final andi jeno ci mo ñuul ko mbadul di buru ko nuy meek ma mbi tan ci en tu nuul kay lan ka jiddi ka tim yelot yelot da ci la ci dipa ndin ci yelot ci na ci ko ndin ci ah mer ma ba ah ok ñu ci de première ma ba ci na way ma parti ni for ma na no ci première wa gi ngou na ci ma numéro for ma ndo ma ci ma ni ala ko boy ah ñu te ni ki ngi na oriental ba jubi ku ma ke na tar ba no ci ma nek na tar ba ya 5 ta tar mo ya ka problem bo ka di en na binga sin pe mi no ko na juda thank you. Ko djuga si bunon ju leer na ci ba kat u leer ko djugu a djou leer ba nya ne ci ni ci a jaxa ba a puri pro andi ma no malak ne no gol ne ta no ka djow mo u leer yi mo di bari bu ci rewti andi ka ko ba nya te ko gori a so bara be do ka si man tam bata ne ne ci ka mi bi nin dolo bi yo ta mi bi nin dolo bi yo u ni a djou ngi ci rek na da program ba ngi mo yim bi nin do bi pour ke bi ka ta ko nan do u ci ko wala nin ci san do ndi ka djou te ban san iyo ma mbara no ma ngi ngi te ni ko na pati bu nu ko ci bi na no ndaka ma no te bu le ni ma ci bi ton
soban prince bu ñaanala ñaanal ci na muru ci nada te ci du taa ese mu fukri waaw bu du waaw ya bu ko gañir ni bu ga war ñal na lo lañ ci di do metu ngam bu ñu taa ko iyo ci ni bu ga war da gar sar war ñu di ñu taa sama bank ci ñu di iyo bambara num tay merci.